abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. ma wax la xar baaxi sëriñ Masamba yoo xam ne nii nekkul ci kudul Cheikh Bamba. ma wax la xar baaxi sëriñ Masamba yoo xam ne nii nekkul ci kudul Cheikh Bamba. weeru barax lu ci nit ak juróom ñaar. waaw bismillah mina shaytaan rajim bismillah rahmaan rahim alhamdulilah dinaa bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Mbacke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg di yeesalaat bu baax suñu njébbal Serigne Modou Fati Xare muy sunu buntu ci Serigne Massamba muy sunu buntu ci Serigne Touba di am mbégte bu baax nag ci teewaay bi ngeen teew fi tey mu teewaayu jaamu yàlla di teewaayu dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bis bu màgg bu tedd ndax Serigne Massamba buñ ko wooteel bis rek xol yëpp day daal di féex ndax xam nga Serigne Massamba moom ñëpp a ko bëgg ndax moom maas xaside Serigne Bamba yi te Serigne Touba la ne woon man li ma yor day jaay lépp le wut ma yor ko yor njëg rek dinaa la jaay Serigne Massamba na dafa jaayante Serigne Touba ba jënd lu mat sëkk ndax xam nga ni Serigne Massamba moom bi muy ganee àdduna boobu Maamoor Anta Sali làqu na kon ni Seydina Aliou taxawee ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la Serigne Massamba taxawee ci kër Serigne Touba ndax xam nga Seydina Aliou bi mu ànd ak yonent bi booba yonent bi wooteegul ak yonent moo ko jàngal moo ko yar moo ko jàngal alxuraan jàngal ko mbooleem xeeti xam-xam yëpp ba xëy samp ko gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax na ana madinatul hilmi wa aliyun baabuha man maay dëkkub xam-xam bi waaye aliyun mooy buntu bi xam nga Serigne Touba tamit waxaat na ko ci Masaalikul Jinaan man maay dëkkub xam-xam waaye Massamba mooy buntu bi waaw ndax xam nga Serigne Massamba moom it noonu Seydina Aliou def ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko Serigne Touba def moo ko tudd moo ko ngénte moo ko tudd moo ko jàngal moo ko yar moo ko jàngal mboolem xeeti xam-xam yëpp ba xëy samp ko Serigne Massamba Serigne Touba nee na xasida yi ñoo maas ñoo taam Massamba di leen maas kon xam nga ni boobu cër bu rëy la te Serigne Massamba am na ñetti cër Serigne Touba su ko neexee ni doomam la su ko neexee ni rakkam la bu ko neexee ni ab taalibeem la kon ñetti cër yooyu yëpp da Serigne Touba boole fay ko Serigne Massamba te ak taalibeem dem na ci bi mu nekkee Sarsar sor ab may luus bu jël kooku de sàkket benn naar mas na ko fa fekk mu Serigne Touba di ko xool ba mu yàgg mu Serigne Touba xanaa kii si jaam la Serigne Touba ni ko tuub ko ab jaam yàlla rek ko yeyoon kii sama rakka ñoo dogo gañu Maamoor Anta Sali bi Serigne Massamba bég ci loolu bay wër naar bi jël àddi dëpp naar bi di ko neexal naar bi ni ko li ma la wax nga may ne ma ne ko danga ma ne yaay jàmm Serigne Touba te man jàmm Serigne Touba rek laa bëgg a doon Serigne Massamba foofu la nekkoon te Serigne Massamba musta am leer na dafa jëloon lépp dugal ko ci Serigne Touba ndax gis nga fii mu dëkkoon ci mbal bëggoon na jege carrière bi rek ba saa yu xëyee mën na liggéeyal Serigne Touba mu tudde woon ko ak gëtti moo jël sa néeg dëpp ko ci sa buntu tool dëkk fa ak gëtti la tudde woon foofu saa bu xëyee nekk ci carrière bi ñi yanu carrière bi jógee ndox ko di ko romb ñu ci bari sax duñu taan ndox na Serigne Touba lañ gis fekk Serigne Massamba lañ gis bëggoon na jege liggéey sankam bu tedd boobu moo tax mu dëpp fa buntu néegam ba tey gis nga li mu am ci mbal waaye dëkk fa woon ngir alal dëkk fa woon ngir investir dara dafa dëkkoon ngir liggéeyal Serigne Touba man tax gis nga la ko fa fekk ba amatum penc Serigne Massamba mi ngi door a amum penc ak njabootam ñoo ko créé ginnaawam kon tey suñu ñëwee ci pencam bi di ko fi màggal kon tey xam nga ne xar kanam boo xoolee tey gis nga ci mbégte ndax lii ñëpp dañ ko yéene Serigne Massamba abonné leen chaîne Mef7 TV